kii moom mooy Cheikh al Bekkaay. Cheikh al Bekkaay. kii moom moo wuutu way juróom ci ëdëdu wala 40 ans la toog la toogee xilaafa daal di toog 15 ans muy 55 ans. lan moo doon mission am. moom bi mu toogee dafa toog ci jamono bu jafe 1914 bàyyi ci xel ci la sama turandoo génn àddina. 1914. guerre 14-18 taxaw feebaru peste taxaw. est-ce que. mu taxaw toog ci moment de stress. ci saase wax naa la ko mu am ñoo xamante ni ñoo moom a bokk bàyyi xoolal noblesse boobu mu daal ni man kenn rek laa bokkal ndey moom lay yabal ca guerre ba te 18 ans la am mu daal di koy yabal mu daal di dem 14-18 ñibbi si moom ña mu àndaloon sain et sauve bi mu toogee mag ñi danoo ñëw daal ni ko Bekkaay ah nit ñaa ngi dem de ndax gëm gi ñu gëmoon borom Njaasaan nii nga nekkee ndaw ñoom yaakaaruñu ni di nga leen mën a taxawu mu daal ni sama baay wax na ak man te gëm naa ko te nag man may xalifaam du ma dabi kenn na nga leen bàyyi ñu dem bu ñu demee ñeneen dina ñëwaat ndax liggéey bi du yàqu ndax ci dëgg rek la lalu lépp loo xam ni dëgg tax dana yàgg te dana jokkaloo gëm naa sama maam te ka ko teg loxo ka sama baay te ka ko teg loxo mooy maamam yon ci Yàlla Muhammad liggéey bii du ràpp liggéey bi sama baay da koo donne ci baayam donne ko ca baayam noonu lañ ko donnantee ba ci Cheikh Seydi Abdou Qadir Jeylaani donne ko ci Seydina Muhammad du yàqoo ci man mu daal di organiser taxaw miras baayam uuf ay rakkam téye leen yiir leen yërëm leen jàngal leen rakkam yëpp moo leen yar rakkam yëpp moo leen yóbbu gànnaar ñu jàngee rakkam yëpp moom moo leen uuf nekk fi 15 ans bi mu toogee kenn xiiful kenn marul kenn yabul Njaasaan mu toog fa 15 ans yoo xamante ni moom it mësul a génn dëkk bi aar njaboot gi yiir leen yar leen sutural leen nañu daan déggee Njaasaan gën di continuer gis nga taaw su fekkente ni jubal na lépp jub su melee neneen lépp yàqu waaye Cheikh al Bekkaay yàqul dara fa tabarakallahu doomam yëpp moom lañ leen di dàkkantalee doomam yi mu jur rek muy Cheikh Bounama Bekkaay fa tabarakallahu Cheikh Abdou Bekkaay Abidine Bekkaay Imam Mouhamad Bekkaay Cheikh Bou Bekkaay fa tabarakallahu sëñ Abdullahi Bekkaay mën ngaa lim ba ci kii di caatam tey gis nga Njaasaan na mu daan demee rek la demee bàyyil xel Tange ni moom mii borom Njaasaan bi mu génnee àddina ki ko wuutu mi ngi tudd Cheikh al Bekkaay moo nekk premier xalifa te ki sañ ci Njaasaan mi ngi tudd Cheikh Bou Mouhamed Kunta mais Cheikh Bou Mouhamed Kunta aussi doomam ji mujj toog ci xilaafa gi mi ngi tudd Cheikh Bou Mouhamed Kunta ñu koy wax Baye Bou mooy caatam mi ngi gane àddina ginnaaw papaam waaye sëtam bi nga xamante ni doom yi jeex nañu sët bi njëkk a toog mi ngi tudd Alaji Mambu Mamadou ñu tuddeewaat ko Cheikh Bou Mouhamed Kunta mu mag nga bàyyi ci xel kon bi nga xamante ni eeru fils yi jeex na eeru petit fils yi ñëw ki njëkk a toog borom Njaasaan moo del si waat toog waaye na mu demee woon la demee bi mu fi jógee Cheikh al Bekkaay ko wuutu kooku bi mu fi jógee di Alaji Mambu Mamadou bi mu fi jógee en 2018 Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay di caatu Cheikh al Bekkaay mi moom moo toog. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube BestNet. BestNet au cœur des événements.